ñoom ñëpp dañuy jug yëngu en commençant par moi. ayca jug leen jug leen. waaw waaw. ndaw ñi ñoo waral ñu ñëw fii tey nag man sama message dama ko bëgg rek jaarale ci ndaw ñi rawatina xale yu jigéen ñi man lépp loo xamante ni dafa concerné jeunesse bi muy góor muy jigéen daf may intéressé torop ndax dama gis ni fii Afrique ndaw ñi dañu am dynamisme maanaam dañu am xarañ dañu am Pastef dañu am sawarte bu bëree bëri mais malheureusement dañu leen faral di seetaan duñu leen taxawu bi nga xamante ni nii moo ci war ci suñu ay nguur te defe naa ne xale yi mooy ñi nga xamante ni nii ci la ñu war a mën a jaar pour taxawu leen ci seen njàng ñu am njàng mi nga xam ni moo gën taxawu leen seen encadrement pour que ñoom ñu mën aussi ci seen wàll développer suñu continent développer suñu ay réew. Je veux une jeunesse sénégalaise qui se bat, qui sait se mobiliser, qui sait rester debout, qui sait rester positive, qui sait impulser, qui sait donner du rêve nga xamante ni pour ñu mën a rêver mais pas une jeunesse sénégalaise qui vraiment attend tout de l'État, attend tout des parents, attend tout des familles ndax loolu boo koy def yaafus rek ngay doon. Rien que VIH sida rek war na tax xale yu jigéen ak góor fi daje bala ñuy ànd ñu dem def test pour xool seen santé ndax xool sa santé xool sa avenir la. suma wootee ñépp kontaan suma yegsee xol yépp nekk bala maa gën a bég sax gis leen ngeen rek sama xol bi neex ba mel ni gala jëloo gëy ma di ke ñaan sa gaw la yegsi suma wootee ñépp kontaan suma yegsee xol yépp nekk